di ñëw nag di am tuuti lu may wax si El Modou Gueye mosuma dugg say mbir. ëpp ne lu nit wax ñu ne ñun lay wax doo dégg kenn kuy wax fi mu toll nii ci Sénégal Touba rek ngay dégg ñuy wax kenn wax. te dégâts ba def ko fi mosuma dugg say mbir sunu dëkkandoo nga Mbàkke Bawol moo tax yu bëree bëri du ma ci wax mais tey da ngaa laal suñu pësëf muy Cheikhul Khadim Cheikhul Khadim nag boo ko laalee laal nga ñu ça c'est un problème. ñun rek ñooy wax lu xew ñu wax lu nit ñu wax mais ñun tey ñoo maandu te noppi tey ñoo dellu ci li ñu sëñ Touba jàngaloon tey ñoo dellu di sant tey ñoo bàyyi bàkku moo taxoon Iblis yàlla génnee ko àjjana toroxal ko melal ko nii mu mel. nañu bàkku gi ñuy def nañuy sant yàlla à la place su bàkku gi ñuy def. Cheikh Khadim boo ko laalee laal nañu parce que murid yi dañoo am kenn amul muy Serigne Touba te it tawat jii fi nekk dugg biir Touba loolu Serigne Touba ñaanoon na Touba sax laaw taala. bàkku baaxul bàkku ku ko mës a def yàlla toroxal na la nit du bàkku yàlla rek moo mën. yàlla rek moo am kattan yàlla mooy choisir nit def ci moom lu ko neex bu la mayee dara nag nga ne lii ma may de man maa ko yellool par force daf ma koy may parce que nangam mu nanguwaat ko ba xam ndax mën nga ci dara. waxul na suñu borom dara ko àddana aadama ba pare ak yeneen bëy di jàng si banda bu fausé te nee na lim si ñaan lépp suñu borom may na ko kon nag saay-saay bu mel ne El Modou Gueye bu ñëwee di wax fii naan dañuy ndàmmam dañoo rëy làmmi nag mais moom il est trop petit pour wax ñu loolu parce que El Modou Gueye da nga xam ne 95 97 bi ngay ñëw Mbàkke Bawol ko ñuy fekk nekk ab volontaire u enseignant di sol ay dàll pestuwaal fi la ñu fekk il faut que ça cesse Serigne Touba du sa morom Serigne Touba du ko ñu wutee buzz. doo ci mën dara ñun dem nañ ba am ñaari cas di ko sant suñu borom docteur yi di liggéey ñuy am yaakaar ne feebar bi sëriñ si di ñaan ñu am yaakaar ne feebar bi dana dem. ay nit di fëgg seen dënn fu ne ci réseaux sociaux yi di bàkku Touba nangam ñun xamoon nañ ne lii xamoon nañ ne la yàlla jëlaat loola dellu siwaat ko pour won la ne affaire bi du yéen de man la kon nañu def ndànk. ndam lan lañu ndam ak yow même bu ñuy rëy làmmiñ sax yow yaa koy wax tey dañoo am kenn amul mu Cheikh Khadim bu ñu neexee sa ndam na mais il faut que ça cesse. yow di yow yaay critiquer di yow yaay wax lu ñuy def ak lu dul def bu ngeen ñëwee dëkku sëñ Tuubaa bi ñu indi fi pestuwaal ak jiin furi dem bay dawal seen oto daw yu am seen kër biir Mbàkke te dëkku leen ci dëkk bi waroon a jàngal jiw leen El Modou Gueye bu ñu taxawal foofu laa yem pour l'instant dama bëgg mosuma dugg say dossier mais dama bëgg sëñ Tuubaa nga génn ko ci mbir yi te sëñ Tuubaa mi maanaam maanaa yi ngay arnaque bu bëgg am day foog ça cesse. ñu def ndànk ñun nañ nekk nit moom laa waxoon sama première émission bi ma defoon ci Covid-19 c'était très dur du ma àgg sax foofu mais dama leen di fàttali rek ay fondement nit warul gaaw a fàtte su bàkku su doon am yonent bi mooy gën a mën a bàkku li ko yàlla may bàkku su doon am sëñ Tuubaa moo koy mën a gën a def mais sant la def place su bàkku kon donc nañu am les pieds sur terre nañu wàccaat ndànk. xam ne ñun kese nekkuñ Sénégal te bu ñu gëm ne te bàyyi li ñuy gëm ne waa Sénégal dañ ñoo bañ waa Afrique dañ ñoo bañ adduna bi dañ ñoo bañ ñun ñooy ñan ba ñuy bañ lan lañ def ba ñuy bañ pourquoi ñuy bëgg toujours ne ñun dañ ñuy bañ lan. fii nga woy waxal si Maam Mor Mourtala ne ko da ngay dafa faatu tàggee ko lam loo xanaa dégg ko nee na yaa ko njëkk a faatu te kooku déedéet sëñ Tuubaa la nan la leen yaa ko njëkk a faatu. kon da nga lii da nga El Modou Gueye da nga war a arrêté Serigne Touba kenn du ko wutee buzz Serigne Touba kenn du ko commercé oto bi ngay yor ki la ko jox xam nañ ko dëkkoo Mbàkke Jurbel nga dëkk bi nga ñëw 95 90 te ànd ak may mot suñu kanam il faut nga arrêté sinon yeneen dina génn man Mbàkke laa dëkk xam nga bu baax ñoo bokk panel ànd sopp ndox Mbàkke mosuma dégg seen mais Serigne Touba moom boo ci duggee laal nañu. diw daf maa bañ te yow diw moomu ak mais kenn mënul comprendre qu'est-ce que ça veut dire qu'est-ce que cela veut dire. Cheikh Abdou Lahad Niass ñu ngi lay nuyu nañu delloo si suñu xel kilifa yi nga xam ne ñoo ñuy lif nañu jàngalaat. parce que am nañ ci ay responsabilités nañu jàngalaat taalibe yi parce que taalibe aussi bu la ko yàlla dénkee
bu bëggee wàcc l'islam wàcc sharia donc ko ciy delloo parce que da nga ci am responsable. ñaanal Serigne Mountakha Bachir la xalif général des mourides su borom yàggal ko sunu kanam lool te mu ànd ak wér ndax kat discours am bii mu def rassuré waat na képp ku julli rassuré waat na képp koo xam ne taalibe Cheikh Khadim la. taalibe tey bu taxawoon nag yow ne la yow yaay yàlla danga ko war a wax ne man duma yàlla yàlla moo ma bind la bu taxawoon ak yow mu ne la yow de yaa tax feebar bi jóge nga ne ko taxuma feebar bi jóge fi yàllaa ñu may yàlla dañ koy ñaan rek mu may ñu donc yooyu il faut ni demoon nañ ba jàpp nañ na amatuñu repère maanaam jaaxle woon nañ si mbas mi sëriñ bi ñëw dellu si waat ñépp kon lii sëriñ bi digal ñun lan lañ xam li docteur digle li mu tere ak li ñu wax ne nañ fa jaar pour mucc ñun loolu lañ xam leneen li nga xam ne nag ñeneen ñoo ko moom muy ay mbiru baati nag ay mbiru miracle ak yeneen nañ ko bàyyi ak ñooñu te ñooñu bu leen yàlla mayee ba ñu am loolu ñu bañ a bàkkoo loolu xam ne mbiru may suñu borom la du seen mayu bopp ñoom mayuñ ko seen bopp fii kenn mënu fee may sa bopp fii bu fekkoon mbindeef wala doomu aadama mooy may boppam kenn du jeexal dara yàlla la ñuy ñaan yàlla moo ñuy may. coronavirus gënuñu koo xam Covid 19 gënuñu koo xam ndigal li sëriñ bi joxe moo tax mbir mi dellu ginnaaw Touba scientifique yaa ngi fi français yaa ngi fi italien yaa ngi fi ñoo dàq jàng kuy jàng te dara affaire baa ngi demul fenn kon li sëriñ bi digle ñu koy def li muy tere ñu ko def li muy tere ñu ko bàyyi moo tax ñu am résultat bii il faut que ça cesse baax na jërëjëf. ay doomu aadama lañ nañ continuer nekk doomu aadama di def yëfu nit dañuy tëdd dañuy nelaw dañuy fàtte dañuy ñaan yàlla mu ñu may ñu koy ñaan mu ñuy xañ nañ ñaan yàlla nañu yàlla dimbale feebar bi jóge fii loolu laa amoon loo xam ne dama koy wax en préliminaire vraiment pour que nit ñi dellu siwaat sur terre wàcc seen bopp nañu wàcc suñu bopp wàcc suñuy tànk ci suuf jot na